gis nga Pape Alé Niang su fekkante woon dafa tafu ci gouvernement bi ak lu mën di xew ak dossier bu mën di wax ak lu dossier bi garaaw kenn du ko jàpp sam waa ji xanaa xamoo nit ku nekk ci opposition ñu xam ni yow mi opposition nga féete surtout ngay journaliste maanaam fi mu nekk nii Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ak beneen journaliste bu mel ni Pape Alé Niang suba bu ñu xëyee suba bu gaay yi xëyee suba ba ngoon jot li ñuy def mooy nekk ci seeni dossier parce que journaliste bu mel ni Pape Alé Niang wala Ousmane Sonko wala keneen ak keneen nga xam ni ñoom fi ñuy taxaw mooy réalité boo deful yoon ñu danoo ko gouvernement du ànd ak yow ci loolu comprendre nga léegi nag su loolu amee xam nga tey lii Ousmane Sonko du Pape Alé Niang parce que Ousmane Sonko gars yi mënaluñ ko dara Ousmane Sonko bokkul ak Pape Alé Niang Pape Alé Niang nag moom xañ na loolu la xamul parce que lam mën a def gars yi jàpp ko bu ko Ousmane Sonko defee kenn du ko jàpp.